Assalamu alaikum groupe Sénégal gay na ngeen def nakay tay na ngeen ci jamm waaw pap cheikh diallo dafa xamul bopam doomu nit ko ñuur bo toge télé aduna bi yépp dila déglu nga nan dañu ni rok golo han lolu nan la koy nit di mëna toge télé diko wax ñak xel ñak xam xam ñak xam vraiment jang taxul nga xam jang taxul nga yew vraiment da nga russel wa senegal ki yep dañu russ ngir sa wax bi nga wax ni sa wax bi nga wax ni wallahi senegal bi yep dafa russ pap cheikh diallo yaay nak yaay xar yaay mbamu allah li nan nga ko meuna waxe ha ce morom noir yi di xex fi ndax gaay nuñ leni traité yow nga jaar ci lolu diko traité ce morom noir yi melni yow nan buma bëggone michael jackson lay nek kok bo nek michael jackson sa affaire la pikir yaangi fofu xessal baangi fofu kitel nga dem ñun soxlo wuñ la voilà ñun dañu fier de être noir 100% ya ruslo yow ya judd ci gellem namp ci mbam donitum dara ray lamine ma xal la togo jigen sa suné heure bu né non da ngay ré ba tass ñi duñu ay doomu adama ñi baxu ñu yalla ñu yalla mussel waye